asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki Sénégal kon nag ndigal laa ngi noonu ni ko sëriñ bi waxee rek sëñ Maam Thierno mi mooy suñu kilifa mooy suñu lépp léegi nag li mu wax rek ci Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na sama borom yàggal ñu ko fi te mu ànd ak wér ak jàmm ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fati ndigal yi ñu joxe rek ñu tënku ci jàmm yàlla ak liggéey jàpp suñu jàmbur lu suñu yoon newul bu ci suñu yoon nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah alladi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah dañ njëkk sant yàlla suñu borom ci lépp ak ci fépp di sant di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sant di sant suñu sëriñ bi tedd ba Cheikh Masaayixna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Mustafa ak Cheikh Ibrahima Fati di sant nag suñu sëriñ bopp bii ñu yàlla tombeel muy suñu kilifa di suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci taxawaayam ci lislaam bi moom wees na tarixa bi lislaam lay liggéeyal te lu mu dugg rek yàlla ko ci yàlla gën a may ndam di sant suñu kilifa suñu bàyyi suñu sëriñ di Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Ibrahima Fati ci yaa ndigal ñi nga xam ne ndigal suñu taxaw bi ñu jógee suñu bis bi taxaw si damaa waxoon sax ne naa yow daal mu si ñu bokk wax ma ne ko baat benn la ginnaaw suñu bis bi Abdou Khoudous bi te jotoon na lépp ni mu ko war a jotal loolu rek la ñuy dëgëral xam na yoonu murit du ñaar du ñett benn baat la Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy suñu kilifa di suñu sëriñ te doy na sëkk lu mu wax la mu bon lan wax lu mu wax waxuñu ko te du sapp ku mukk ilaa yu ma xam la ko ku fi nekk Sëriñ Tuubaa rek ñëpp topp ci war a nag du bokk ci Ceerno Birahim que Cheikh daal Cheikh Fati Bay li ma leen waxoon tey jii laa gën a naan naa ñaar déedéet ku ci toog ma tàllal la sax loxo def la kilifa sukk fi sa kanam muy dellu Sëriñ Tuubaa bi ak dellu Sëriñ Fati bi loolu yàlla képp tax moo ko te moo la fas yéene pesaay seytaane yi mu sànni woon nag ci diggante bokk yi tur sax dootuma ci tudd bu ko kenn waxatul ca bokk si ku wéy ci ndigal te bokk ci daaru Muxti gépp yaakaar sa yow ak foo mën a nekk sëñ Bass joxe na ko ndigal nu dëggal baatu sëñ Muntaxa ku bëgg a xeetul ko àddina àllaaxira bu ko waxtaaneeti bu ko xool ci téléphone bu ci déglu bu ci nettali bu kenn déglu ku wax lu bon man ku bëgg saaga na ma saaga ku bëgg wax lu bon na woon lépp attalaa ko ngeen yàlla ak yent bi nangu naa ko ngeen dimb sëñ Tuubaa te lu maa wax te lu maa tontu moo bu kenn waxal kenn bu kenn tontu kenn nan ne ci leen war te bàyyi si bopp ak yàlla te jàpp sëñ Tuubaa mooy sëñ Fati mooy su buntu ci moom te xam ne yoon yëpp benn la te kenn mënu ko teqalee ñaar kër yëpp genn la kon loolu rek lay naayam sëñ Maam Thierno mi nga xam ne mooy sama rak di moom sëñ Ousmane Mbacké su bàyyi njëkk ci woon teg sama loxo seytaane bëgg jaar foofu buntu sakk na ko yàlla sakk na ko te du sekk mukk mu ngi nii toog fi sama wet nañ si sax ne kànni gerte waaye taalibe ne si réew mi ne si bitim réew waxuñu waxtaane ko waxuñu nett waxuñu dégg naa waxuñu gis naa bu kenn xool sax lu ci bokk bu ñu audio bu yooyu ngeen di wax ci téléphone ñun xamuñu waaye ku ko déglu sax bu laa ñu rek bul nett bul xam bul wax nañ ko ñëpp wee ci ndigal di sëñ Muntaxa joxe sëñ bisu an sañ joxe ko loolu daal na jeex tàkk loolu rek laa ci dugg bëggoon a matali asalaamaaleykum wa rahmatullah